yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu suñu borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko ci réew benn ngirum namee la wala ngir seeni tooñ benn xale rek bu dal alquran ci daara di jàng baa siin miim suñu borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew kon Sénégal war naa xam dara ci loolu Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am jàng nañu alxuraan yoo xam ne ñoom rek a koy jàngal benn lislaam duggee fii ba léegi fonk nañu alxuraan fonk boo xam ne dongay daara yi ni ñuy wanee gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara du ca mejj boo demee yàgg naa ci réewu arab yi wër naa fu nekk waaye gisuma ko fi ñu ko mel ilmu ras ñu am na ñoo xam ne dañ koo fànn muy seenu fànn moo taxit l'islam Sénégal musiba yu bari dañ koy dégg ci yeneen réew waaye ñëwul Sénégal barke alxuraan ni ñuy def alxuraan ak ni ñu fonke gaa yi yàlla yi fi nekk tax na suñu borom beral leen loxo boo xam ne beralu ko ñeneen waaw leer na waaye bis buñ ko bàyyee gis ko bis buñ bàyyee loolu na suñu borom defal ba mu beral loxo bis buñ ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci alxuraan lu dul texte la boo xam ne digle na tere ñu am complexe ci kanamu occidentaux yi ba lépp loo xam ne lii ñu ngi leen ko doon reexee te ree jooju kat dugg bi ci ñoom dañ leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek lépp lu leen ñooñu di reexee ñu jéem koo dindi ci diine ji naan du diine du nekkul ci diine ji dañ ko cee yokk dañ ko cee nii ki naaka ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe alxuraan mooy dëgëral ngëmu doomu aadama mooy leeral xol